Primo got the juice. Hey, man, man. Nya kele lele. Yeah, mbay. Yere chuchu bugi chichi. Okay, chichi ulamo. Chichi, ayayi. Hey, chichi ulamo. Chichi, mama. Chichi ulamo. Lamo. Okay, lamo. Mais avant ça, chichi. Hey, joke dépense au kurgi. Jere héritage bi mogan yanki Game of Thrones. My Jon Snow, Jiwe moi le nord. Nyom la gison télé. Nyu ande par siri. Nan tuduma ku bëgg yëngal man ngay iri ya garam ba pa ci rap ku mën rap du jël rap te ko den rap ci génération gën man mo gën ba ci gën mort baba déglu na ce son bi dope comme que dañu bëgg son c'est la moru chichi chichi moy te dal ñaari goor war ci yëngal zizi aram néna ma classe mu nice te baña tudd wa kërëm surtout parti nga noppé bi nga tejé sa gaat mayna la saison 2 tay ma ñuss na deux fois baba khassimu dia bureau de vote bu dem am deux voix kula pic pic ko bul am temps ou battle néna ma yaayam bëggul saga tax duma daggal ndaw eh mama est ce que xam nga ma ma fi ñewon daw yor 4 capo di jéggalu ma xam nga sa domi dañu rew te baba dafa gawalale xana occupé wo mbay xana defo dara même ba sax kanela mais des fois mu don khadir baba tang chan la baba lay jara son excellence sama livre ngay waté sa investiture tolo ma tatoué bo ci tolé ya may defal pédicure tay nak du mak ñom yow lay waxal buma ken clamé wana babi num togué nul mako ci wacce ne ko baba ndjay jar na fi ci suba bay na fi panu gatché baba kulun buñ kuluné budul in vitro di hybride xamo aduna xamo yalla wacce jibbi ek ci jibril fo international et rap gal sen local bo me clash def ko rap bu dem balax dem mako vocal ma indé ti nënd di bak di tegg nga dégg ci reali pop e ku ñu me dégg na dugg fi ñu dëkk ñom lañ fa gëna sop et niveau bi jigul ba rombu ma tikki tak rek ma takal len porte artiste bu nekk ci fin de carrière normal nga ubi sa shop tok e xolal